6e cause, ils n'ont qu'une source de revenu. Non seulement pauvre day jël dundam yépp liggéey ko ndax xaalis, mais li ci gën a garaaw mooy benn source de revenu la am. maanaam pauvre benn liggéey bu koy génneel xaalis kese la am, te mooy fi muy xëy di liggéey chaque jour. bu liggéey bi doxatul wala mënatuñ def liggéey boobu, maanaam ñoom torox nañ ba pare. looloo tax riche doo ko mës a gis mu jël xaalisam yépp investir ko ci benn projet. déedéet, ñoom dañ koy tasaare. vidéo bi ma def ci Bob Proctor, Bob mu ngi doon expliquer lu mel noonu. 7e cause, les pauvres ont un état d'esprit négatif. 7e cause bi expliquer lu tax pauvre yi pauvre mooy ñoom seen état d'esprit ak bu riche yi gauche ak droite la, xaajuñu bay bokk. pauvre xamul influence bu garaaw bi ay xalaat yu négatif di def ci nit. au lieu mu xalaat ci ni muy def ba changer situation dundam, mais foo ko fekk ci ay problème lay xalaat, jàmbat rek. looloo tax ñoom mënuñu gis opportunité yi présenté wu seen kanam chaque jour. par contre riche yi moom xam nañ pensée positif lu mën a def ci nit. dañ koy wëri sax parce que xam nañ ni day tax ñu gën a gëm seen bopp te day tax ñu heureux seen dund. 8e cause, ils ont peur de l'échec. pauvre ñemewul échec, buggul sax def ñu ni ko du noonu, contrairement aux riches. pauvre mooy dugg ci benn projet bi doxul comme ni mu ko yaakaare woon, mu fas yéene koo jàmbat pendant 2 ans. bu dee sénégalais la moom moo gën a dee. danaa la dëmm yi la waxkat yi borom laa mi yéem a kar, foofu lañ koy wékk pour mën a abandonner. pauvre ci genre yooyu lay wékk échec am pour mën a abandonner. par contre riches yi xam nañ ne que réussir du lu dul échec après échec. riches yi xam nañ ne échec boo def occasion la pour ñëwaat ak doole bu bëri, jàngaale ci bañ koo defaat. 9e cause, ils font des efforts uniquement pour l'argent. pauvre lépp lu muy def moom fay ko ci saasi rek mu dem yoonam, xamul long terme, xamul lan mooy jiw arrosé xaar mu meññ. et pour nekk riche il faut nga nangoo def effort yu ëpp liñ la laaj pour espérer fayeku lu ëpp liñ la waroon fay. malheureusement pauvre tant que dooli woo ko xaalis du dooli dara ci liggéey moom léegi-léegi rek yoonam nekkul ci suba. loolu tax pauvre mënul investir ci projet yuy fay dans 2 ans wala 3 ans. 10e cause, ils ne croient pas en leurs rêves. pauvre gëmul ay rêvam, contrairement aux riches. ñoom xam nañ ni lépp mën a nekk tant que yaa ngi def ay effort. mais pauvre moom pare na pour abandonner ay rêvam. ils suivent la vie de leurs parents. fi seen papa yeeg seen yaay jaar ak seen mag yi, maanaam seen entourage fi ñu jaar ba nekk ñu riche. pauvre foofu la bëgg a jaar pour nekk riche. ils se disent que les rêves sont destinés à rester des rêves et que jouer la sécurité est un meilleur choix. te problème bi foofu la nekk. pour ñoom liggéey 5 ans ba 6 ans ci ces projets, investir jël ay risques pare pour ñàkk xaalis dafa yàgg wala wóorul. mais pare nañ pour liggéey ci benn entreprise bu ñu leen di fayee 200 000 wala 300 000 pendant 40 ans. 40 ans pour ñoom loolu moo gën a wóor dem investir ci ces projets pendant 5 ans. nekk riche day laaj pare pour def lu bokkul ak li ñeneen ñi di def, tracer sa yoonu bopp. waxoon naa la soo bëggee réussir bul def li ñëpp di def parce que ñëpp duñu réussir. 11e cause, les pauvres ont de mauvaises habitudes. 11e cause bii tax pauvres yi mënuñu nekk riche mooy seen ay mauvaises habitudes. pauvre foo ko fekk mauvaises habitudes kese la ba fees. pauvre xamul teel a tëdd ak teel a yeewu. l'avenir appartient à celui qui se lève tôt. dafa mel ni ñoom mënuñu dégg phrase boobu. mais man li ma mënul comprendre personnellement mooy bëgg ay millions di nelaw ba 10 heures. bu wax dëgg rek jotee man damay am problème pour comprendre loolu. pauvre bu waree liggéey day tëdd ba heure bi des 20 minutes mu jug paraxee ndekki bi gaawantu sangu bi dem liggéey. liggéey boo xam ni yow sax yeewoo goo, yaa ngi dox may yeewoo goo. kooku fu muy jaar ba xalaat ay projet. week-end bi mu fas yéenee feetu wala mu taxawal ba 4 heures pour dimanchement bi mu mën a yeewu 1 heure wala 2 heures bu lëndee mu recommencer waat. non seulement pauvre foo ko fekk day bari ay mauvaises habitudes, mais yi ci gën a bon nag lay yor. toox naan sàngara seetaan porno, jàng moom jëlale naa ko talu ko sax. 12e cause, ils ne prennent pas soin de leur santé. la santé est une capitale précieuse, waxoon naa la ko fii ci épisode 1. mais pauvre moom talul wérgu yaramam, pour moom sport am jot la. sa wérgu yaram boo ko négligé rek mën na laa coûter très cher ci côté yépp nag. diabète rek tey jii boo ko bëggoon faj bul xam ordonnance ñaata ngay jënd, saa nga calculer feebar boobu ñaata jour la mën a téye te doo liggéey. loolu tax riche foo ko fekk day def sport. hygiène de vie bu baax la ñuy am, moytu leen tox, wàññi alcool bi tey def sport. 13e cause, ils jouent au jeu de hasard. ba léegi ci seen mauvaise habitude yi la rek. bi bokk na ci li tax pauvre yi gën a pauvre mooy jeu de hasard yi ñuy def rek. pari foot, xbet ak lépp lu bokk ci xeetu jeu yooyu. bii moom li ci gën a garaaw sax nekkul xaalis bi ngay ñàkk kese, mais day tax nga abandonner sa avenir. contrôle bi nga doon contrôler sa avenir dootoo ko def. da ngay jël sa life yëpp wékk ko ci change. ci leneen ngay yaakaar pour riche au lieu nga yaakaar sa bopp ak sa détermination. waaye mental boobu képp ku ko yor jàppal ni sa mental ak mentalu riche yi gauche ak droite la. alal juy yàgg ak yow mënoo koo am ci change. liggéey ak sa gëm-gëm kese la mën a may alal juy yàgg ak yow. 14e cause, ils gaspillent leur temps libre en loisir. pauvre su amee temps libre da koy utiliser comme si que ni temps boobu amul valeur.
ay jeux vidéo lay jouer seetaan télé WhatsApp TikTok taxawaalu sur réseaux sociaux yi sans un but précis comme si que moom amul dara lu mu war a lijjanti ci àdduna bi. te maanaam xeetu yàq temps yooyu li ci gën a garaaw mooy pauvre xamul ni loolu mënu ko apporter dara lu mën a changer situation dund bi muy dund. temps boobu muy yàq mënoon na ko utiliser formé wu ci dara wala jàng lu bees wala sax mu concentré wu ci ay projet personnel am yu ko mën a def millionnaire. bari na fi ay entreprise yoo xam ne nii seen borom ci seen temps libre kese lañ ko taxawale buñ liggéeyee ba wàcc rek lañ ciy nekk parce que xam nañ ni buñ xasee ba nekk riche dinañ am largement le temps pour reposer. des fois bu ma gisee jeunesse sénégalais ni ñuy yàqee seen temps sama xol day jeex sax yàlla xam na ko si lu ñàkk fayda la ñuy rey seen temps comme si que ñoom amul dara lu leen war ci àdduna. fi may tëjee mooy comme que léegi xam nga lu tax pauvre yi pauvre ñàkk a xamaleen jàpp ñàkk am yar ci xaalis état d'esprit bu négatif ak ay mauvaises habitudes. la bonne nouvelle est que mun nga see génn mun nga see raxasu ba set c'est possible il suffit nga jug ci sa avenir léegi jël say décisions fermes changer façon bi ngay xalaatee xool ñi réussir ba pare li ñuy def nga def jóge ci ndóol nekk Richard liggéey bu yàgg la mais c'est tout à fait possible. alors egsi nañ ci fin vidéo